waa Matam ñoom ñu ngi xaar seen wàll ci 8 milliards yi toolu ceeb yi ñu ñàkk jàngoro yu sew yi juddu nees di def ba joyanti loolu état baa ngi kalkin wan prix moo gën a baax ci baykat yi ngir ñu bañ leen a nax ci gerte gi. ah musiba am na ca Thiès de seen marché ba lakk lu war a tolloog 100 millions de francs CFA ci ay koppar ne furaas rek yàqu. Kolda 1836 doomu aadama ñoo fay dund ak doomu jàngoro sida ay ëpp na kay 667 kilos yamba diggalu jam ñaajo ak mbaaw la takk der yi jàpp. Yalmin bi ak Modou Lo seen jokkoor kàddu yaa ngay gën a tar ndax dimanche la làmb ji Modou Lo daal ne bu Siteu xeexee dina daw génn saako yi yéen lu ngeen ci xalaat. en tout cas xam nañu naan Pape Thiaw de boo sàgganut gaa yi daan ko kondirat de waaye lu ci mënti am yàlla na nu yàlla may gëndal ak jàmm.